mbokk yi yéen a ñuy teewlu ci Saabal tomb net ak ci Saabal TV. yéene kaay bi jox léppam wolof tàmbalee ci wolof yam ci wolof. mbokk yi topp ak bàyyi xel këru yéenekaay yi jiitu ci làkk wolof ci xibaar yi biir réew mi ak biti réew ci Saabal tomb net ak Saabal TV tey di talaata ñetti fan yi diggiwu tabaski atum junni ak ñeent téeméer ak ñeent fukk ak ñeent talaata ñaar fukk ak ñetti fan yi mai atum ñaari junni ak ñaar fukk ak ñett yemoo ko ñeent fukk ak ñaari fan yi cooroon Saabal xëy na bind ci ay xëtam yu njëkk li ci gën a fes. xibaar yi ak Serigne Bara Gueye. coow li lëmbee réew mi ay ata ngi muy mbirum àtteb Ousmane Sonko ginnaaw bi Ousmane Sonko sarte ay tëralin jëm ci wàllu kaaraangeem ngir mu wuyu ji yoon ci bisub àtte tey bii di ñaar fukk ñetti fan yi mais ndajem way sàmm yoonal àdduna ñu ngir laaj ñu sàmmonteeg ak yelleefi Ousmane Sonko ci àtte bu jaar yoon muy li Babacar Ba ak i ñoñam xamle ñoom nee nañu bokk na ci ay àqam ñu aar ko wutal ko kiiraay gu mu mën a dimbali ko ngir layal boppam. Sédhiou doxop ñaxtu bu fukk ak juróom benn fan mais bee weesu ngir bañoon ñu jàpp Ousmane Sonko fukk ak juróomi nit te ñett ñi ñoom amuñu sax fukk ak juróom ñetti at teg nañu leen loxo bu nu sukkandikoo ci seen layookat bii di maître Djibi Diagne mi joxe xibaar bi te Libération jëlaat ko ca barabu way takk der bu Sédhiou nekkoon nañu ñeenti ñaxtukat. ci ba tey li gën a fees Alioune Tine ak ñoñom amaloon nañu mbooloom jàmm gën ñetteelu kay laata ñuy nemmeeku ji këri diine yi ngir woo Macky Sall ci mu bañ a nekk la wax ci jongante atum ñaar junni ñaar fukk ak ñeent ngir fayu nag farandoo yi njiital Benno Bokk Yaakaar li yëgle nañu ne ci ayu bis bi lëkkatoog ñetteelu kay moo gën a wóor ngir weddi Alioune Tine ak yi àndandoom mbokk yi lii mooy tax ñu xibaar yi des ko teqarñee xibaar yi daal di buur mu ñaadalante Serigne Maam Cheikh Mbaye moo nekk ci xarale gi Sëriñ Abdul Hakim Dia ci lootaabe gi mbokk yi noo ngi leen di nuyu bu baax di leen jaajëfal ak sant ci topp gi ngeen topp Saabal tomb net Saabal TV ak Sa Touba TV xibaar nu door ko xam ngeen tey la ñaar fukk ak ñetti fan mai di bis bi ñu jàppoon ngir àtte Ousmane Sonko ak Adji Sarr àtte ba nag door na Adji Sarr teew na ak i layookatam waaye Ousmane Sonko donte ay layookatam teew nañu waaye moom teewut Ndeye Khady Ndiaye ak ku mel ne docteur Alfousseyni Gaye moom it teew na ak mbooleem ñi nga xam ne ay way seede lañ waaye nag lañ seetloogun ca jotaay ba mooy ba léegi nii nuy addu kenn xamagut fi mbiri di mujje Ousmane Sonko teewut ay layoo ko tam dëkk sàkku ngir ñu dàq layo bi ba yeneen jamono waaye nag àttekat dafa dàq loola Saabal tomb net wala frek nu wéyal xibaar yi ba tey ci biir Saabal tomb net ci mbirum Ousmane Sonko moom la ñuy des ni ba léegi demuk Sonko ci ëttu àttekaay ba ndajem way sàmm yoonal laaj na àttekat bi sàmm àqi Ousmane Sonko ci ay leeral ñu ànd ceeg Serigne Dame Bamba Dieng. ginnaaw bi Ousmane Sonko sarte ay tëralin jëm ci wàllu kaaraangeem ngir mu mën a wuy ji yoon ci bisub ñaar fukki fan ak ñett ci weeru mai wi nu ne ndajem way sàmm yoonal àddu nañu ngir laaj ñu sàmmonte ak yelleefu Ousmane Sonko ci àtte bu jaar yoon muy li Babacar Ba ak ñoñam xamle ñoom nee nañu bokk na ci ay àqam ñu aar ko te wutal ko kiiraay gu mu mën a dimbali ko ngir layal boppam mbootaay gi nee na ab àtte dafa laaj ñu sàmmonte ak tëralin ak sart njub yi àdduna sépp bokk torlu ngir àtte bi mën a jur lu amul benn parparloo te nañu may ki ñu tuumaal mu mën a layal boppam Dame Bamba Dieng ngir Saabal. Serigne Dame Bamba Dieng noo ngi lay jaajëfal bu baax baax moom sax la ñuy desal moom Serigne Dame Bamba Dieng xam ngeen ne tey Ndakaaru day mel ne wéet na lool ay war bi liggéeykaay yu bari day mel ne sax mujj ñu xëy kon Serigne Dame Bamba Dieng sama xaralekat bi mi ngi may yëgal ne mi ngi ci buum gi ma jokkoo ak moom ca Ndakaaru ngir mu wax nu Ndakaaru mel tey. léegi mbokk yi nga xam ne yéen a ngi teewlu Saabal tomb net ak Saabal TV nu dem Ndakaaru xam ngeen ne tey ñi ñaar fukki fan ak ñett ci weeru mai mooy date bi ñu jàppoon ngir àtte bi war dox diggante ndaw si di Adji Sarr tuumaal Ousmane Sonko mbirum siis noo ngi sunu ndaw Serigne Dame Bamba Dieng ca Ndakaaru Serigne Dame Bamba Dieng tey lu ngeen tey ci Ndakaaru ak àtte bi ndax ak dal am na fa wala dañoo seetlu jàngoo ci biir Ndakaaru.
waaw kay Serigne Bara noonu nga ko waxee noonu la tey di ñaar fukki fan ak ñett di atte bi nga xam ne ci la ñu war a atte Ousmane Sonko ci tënk rek dafa mel ne Ousmane Sonko dafa maye bés boo xam ne bésub dalu la muy jour de férié Ndakaaru gisoo kenn kuy dox ay benn maa ngi tolloog fi nga xam ne mooy assemblée nationale di bërëb bi nga xam ne fi la ndawi réew mi di defee seeni liggéey waaye foofu ay police rek ngay gis ñuy dox maa ngi jëm côté Sandaga di xool foofu waaye foofu yëpp kenn doxul Ndakaaru mi ngi mel ne feet Dame Bamba Dia ngir Fabal. jërëjëf sëñ Dame noo ngi lay jaajëfal bu baax a baax. jërëjëf Serigne Dame Bamba Dieng kon foofu ci Ndakaaru teewal fa Sabal Toobnel ak Sabal TV nu wax ci xibaar yi ba tey doxum ñaxtu bu fukk ak juróom-benni fan mee ca Sédhiou xale yu amagul fukk ak juróom-ñetti at bokk ci ñaxtukat yi ñu jàppoon yóbbu leen Ndungu Siin ci ay leeral Serigne Saliou Ndiaye. Sédhiou doxum ñaxtu ba amoon fukk ak juróom-benni fan mee bee weesu ngir bañoon jàpp Ousmane Sonko. fukk ak juróomi nit te ñett ci ñoom amuñu fukk ak juróom ñetti at teg nañu leen loxo bu nu sukkandikoo ci seenub layawkat di maître Djibi Diagne mi joxe xibaar bi te libération jëlaat ko ca barab bu way takk der bu Sédhiou nekkoon nañu ñeenti ñaxtukat dugal nañu leen Ndungu Siin ajjuma ginnaaw seenu jàkkaarloo ak toppekat bu mag bi yëgal nañu ne li am Sédhiou moo am Goudomp ak Bounkiling war nañu leen a mën a àtte nag alarba ca àttekaay bu Sédhiou mu nekkoon seen naataango Baye Saliou Ndiaye ngir Sabal. Serigne Saliou Ndiaye noo ngi lay jaajëfal bu baax a baax wax ci kasob Ziguinchor boobu sax la ñu des ni diirub ñetti fan yu René Capain Bassène di amal seen lu xiifal ba mi ngi ci jafe-jafe ci ay leeral nu ànd ak Serigne Abdoul Ahad Mbaye. ginnaaw toxaluk atte ba ñu jàppoon fukk ak juróom-ñeenti fan yi mais bi jàll saabalkat bi di René Capain Bassène jël na dogal bu metti noppi sax ngir ñàkk ci bakkanam saabalkat bi di bindkat itam yor kàddu kuréel gi di ANARAC di ñaawlu jàpp ga ñu ko jàpp ci faatuk bakkan ya amoon ca Boffa Bayotte tàmbali na ak selanglong ci di xiifal ajjuma ba léegi bu nu sukkandikoo ci saabal gi di Sénégal René Capain Bassène néew na kattan lool ba jéggi dayoo ca atem ba ca néegub attekaayu njaaxum yu rëy ci Ziguinchor saabalkat bi leeraloon na ca kanamu àttekat ba laalewul dara ci faatu bakkan ya amoon ca Boffa Bayotte jël na ay godaaram yépp jox ko njabootam ba noppi dénk leen ni su faatoo ci kaso bi bu kenn laal jëmmam ji ki doon jokkoo ak yéen seen mbokk seen xarit Abdoul Ahad Mbaye ngir Sabal. sëñ Abdoul Ahad Mbaye njiital kippaango Sabal benn noo ngi lay jaajëfal bu baax a baax noo wax ci xibaar bi di wax ci bañ nañu bàyyi négandiku gi ñaari jàmbur yi prix sàkku ci mbiri Amy Ndiaye ñii bi Massata Samb ak Mamadou Niang dañuy wéy di xarandi ca Ndungu Siin li ko waral moo di seen càkkuteefuk bàyyi négandiku gi la néegu jubbante gu njëkk gi bañ ci altine ji ñaar fukk ak ñaari fan mi atum ñaari junni ñaar fukk ak ñett bu nu sukkandikoo ci seen web ay xibaar xam leen na ñoo nga woon ci ëttu attekaay ba ngir xaar ñu diglu leen ci ne ci biir way ndare wi seen rayokat yi di maître Amadou Fall ak naataangoom maître Amady Naar Ndiaye ak maître Youssou Camara ñoo sàkku woon ci ñàkk am seeni seede yu ñu def ci way ndare wi ñu amoon yaakaar itam ci ne dañu bàyyi ñi ñuy layal ci altine ji di ñaar fukk ak ñaari fan yi atum ñaar junni ñaar fukk ak ñett te ñu tegoon leen loxo ca fukk ak ñetti fan yi décembre atum ñaar junni ñaar fukk ak ñaari jàmbur yu pir yi ñu jàppoon ci ñaari fan yi saawe atum ñaar junni ñaar fukk ak ñett daanu nañu leen ca atte bu njëkk ba téeméeri junni yu ci sunu xaalis yu ñuy fay ak juróomi tam na ret ngir ndàmpaay ngir dóor yi ñuy dóoroon Amy Ndiaye ñii bi di jàmburu Benno Bokk Yaakaar Massata Samb ak Mamadou Niang ca ngombulaan nga la ñu duma woon ndaw si ba tax vidéo yi waroon mbaali jokko yi ca la jëlee ñàkk mën a liggéey diirub ñaar fukk ak ñetti fan. Sabal Tomonet. Sëriñ Maam Cheikh Mbaye nu wax ci li jeexal xibaar yi digg bëccëg gi ginnaaw taxawalu kuréelu jàmm gën ñetteelu kay moo gën a wóor feelu na ko ci ay leeral Sëriñ Mor Mbaye. Alioune Tine ak ñoñam amaloon nañu mbooloom jàmm gën ñetteelu kay laata ñuy nemmeeku ji këri diine yi ngir woo Macky Sall ci mu bañ a nekk la wax ci jongante atum 2024 ngir fayu nag farandooy njiital Benno Bokk Yaakaar yi
yëgle nañu ci ayub bis gi lëkkatoog ñetteelu kay moo gën a wóor ngir weddi Alioune Tine ak i àndandoom. Serigne Mbacké Sylla mi nekk njaatigeel seex yu Sénégal MCS ak Khadim Fall njaatigeel kuréelug ànd taxawu Touba ak ñeneen ñoo taxawal loolu ñoom li nu jàpp nag mooy ñetteelu kayug njiitu réew mi moo gën a wóor. seen mbokk Mor Mbaye Saabal Tomb Net. Sëriñ Mor Mbaye noo ngi lay jaajëfal bu baax baax di jaajëfal mboolem ñi nga xamante ni noo ngi doon topp Saabal Tomb Net ak Saabal TV di jaaxal ni seen i xibaar ci làkk wolof man ngeen wéy ci teewlu Saabal lépp loo wóote ci ay xibaar ci rayon bi dox ci Ousmane Sonko ak Saabal yi jot ci biir Saabal Tomb Net ak Saabal TV dina dugg ci gunge nag activité bi dafa ajoon àddina dafa naa am dooraat nañu ko waaye ba ci rek gis na koo xam mbokk yi noo ngi jaajëfal di jàpp waaye ba muy yem dama koy tàmbalee ca gëstukat yi nga xamante ni Serigne Fall si la njaatige moo nekk ca bopp ba waaye jaajëfal toppkat yi bindikat yi ak sama dawalkat yi waaye sama xarit di Serigne Mame Cheikh Mbaye ak loo taabikat di Serigne Abdoul Hakim Mbaye ci kàddu gi seen mbokk baari day wax yéen jàmm nag